Salam sama guys, ziar naa leen gëj naa leen dégg gëj naa def vidéo mais temps yi ñàkk jot dong mais nag yi ngeen di ziar te dama ñëw si am vidéo bu am solo dañ ma ko envoyé sa photo bi waaw bëggoon ma expliquer ko léegi naa leen ko leeralal mais maa ngi leen di ziar ma nekk vacances Sénégal loolu tax nag ma gëj am temps def vidéo mais ñu ngi leen di déggee ñëpp. waaw boo xoolee photo bii nii photo tali bu nekk dañ ko numéroté 1 ba 6 léegi fii lan lay fi mën a jàngat boo xoolee tali bu si nekk ñoo bokk ñuuloo oto yi fi nekk oto bu weex ak oto bu ñuul bi day mel ni mooy signalé mais lan moo si nga si mën a jàngat mooy tali bi fii da nga siy jàngat ligne continue ak ligne discontinue en même temps ligne continue ak ligne discontinue bu ànd soo xoolee tableau numéro 1 bi lan lañ tuddee ligne discontinue mooy tableau yi nga xam ne nii mooy trait yi nga xam ne nii moo nekk si digg tali bi moo séparé ñaari voies yi maanaam yoon bi ak yoon bi wala mu nekk ñaari yoon yu ñu ibbi boo xoolee tableau photo numéro 1 bi ligne discontinue moo si nekk maanaam ay trait yu ñu séparé bi nag dafa xaw a yaatu boo xoolee si diggante trait yi sax oto xaj na si léegi loolu lan lay tekk maanaam oto bu ñuul bi mën na doubler oto bu weex bi loolu mooy discontinue maanaam dinañ la permettre nga doubler boo xoolee photo 2 bi ligne continue la maanaam tere bu tàllal rek gudd dem boobu oto bu ñuul bi mënul doubler mënul sax jéggi tere bi ndax tere bi loolu lañ koy tere boo ñëwee ci suuf numéro 3 bi ba léegi boobu mun na doubler mais ki nekkee côté bee maanaam moom fi muy doubler bu fekkoon tey jii dafa am beneen oto bu fa nekk moom du mën a doubler pour dem côté bële maanaam yow mi nga xam ne yaa nekkee ci ligne discontinue bi tere yu séparé yi foofu di nga mën a doubler mais tere parce que tere bu continue bi ligne continue bi moom dafa nekk ci beneen côté bi kon yow ligne discontinue bi ngay njëkk a jot donc dina la permettre nga doubler boo ñëwee ci numéro 4 bi foofu du la permettre ngay doubler parce que ligne continue bi sa moom ngay njëkk a jot donc yow numéro 4 bi doo mën a doubler boo ñëwee ci numéro 5 bi da ngay xool ne ligne discontinue la mais c'est réduit maanaam oto sax xajatul ci diggante ñaari tere yi foofu lu muy jàngale maanaam mën nga doubler mais da lay wax ne yow de ñu ngi lay annoncer que ne tali bi ñu ngi koy waaye def ligne continue wala ngay jóge ci ligne boo xam ne discontinue la ñu koy wàññi di ko def pour waaj ko def ligne continue mooy numéro 6 bi moo la koy firndeel day wane ne foofu am na flèche de rabattement boo doon doubler ba gis flèche de rabattement da nga war a arrêter doubler kon loolu laa leen loolu sama gars yi di leen wax ziyaarati kon ba beneen yoon ma indiwaat yeneen vidéo ngeen jàngat